سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم قولنا السلام عليكم ونبينا يتن زيارة دين الغباء من مصر الشيطان بجامع الفاتحة آية الكرسي نيتل إخلاص فالأتنا صلاة الفاتحة يتقى أتي رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ويجيني يولد مولانا محمد سيدنا خليفة الله الحارف ويجيني سيدنا بقري تولي أن يرصاصر لن way ayyul ya la fashin aaj way jitu ya la jigal le deeram le ñu fatale ko suñu soppé suñu andal suñu xarit ibrahima ngom gën ko xam ci trop bo ne ko président organisation ko am paspas ko am ak taw ko am ak ngëm jambar daam ci yoon bi ñana ko yalla yalla yessal jekkal ak yermane ci mom amen defal da leeru ba mel ta xar ba aljana ak mbolem ñu andalo ñam fekk ñaka fekk bi jay rasulillahi muhammad sallallahu alaihi wasallam bismillah سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة إن الله أنه سأكون دي بل نواي أمرك تكو تلقب دوي تكو تلقب وان من سانخ في أبرناسي مهن دوالي نيا بيا بيا تكو سفاو دوائي مهن بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مبارك جلدني سند مولانا محمد نبي من خليفة الله في الأرض مولانا محمد سيدي مولانا نبي نفسي انتو رحسن سنة سبات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جلن زياري نيب جلن بانو أخ بنيان يالا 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 نمو جمعة di sant bu baax fadilatu cheikh imam ñambe ben ci khutba bi ñu khutbal ak jité dem jité di ganyal yalla yalla ko yalla to di jappale kazalika no di sant bu baax ci bayan bi papa ndjol ma sha Allah tem bi andi am na solo lol andi temu julli ndax ko la andi temu julli Julli. Ala kulli ali. Kufi baye julli. Amna neneen no taxawé. Ñu baye ci xel bu baax ba ba ba. Bu ko defé nak xibaar yi. Yen imam tay amna lu ci wax. Inshallah subah jam inshallah amna ñu kamino keul ko panjay prince amna ñu kamino keul ko panjay prince ndax anniversaire la ndax anniversaire la ci fa joge day ñew ci juma ji buñ fa joge yi ñu ñew ci juma ji ñu ngi fatou ko dess bi xamne ci lay ñu ubbi juma ji yeen ngi fatale ko dess bi nga xamne ci lañu ubbi juma ji ñu jagalé ko Mamadou Gueye Baye Fall ah ay mbokam bam fa joggé Cheikh Lamine mo togué classam motali ligéy bi batay ji mbass bi motax nañ da doxalé duñ ko doxalé ran ñaari at yépp togun waye dess bi dañ koy mandargal ci kaw dañuy jangal kaabi a partir de 11h soukane bi jeexé
ñu jox invité yi ñu sann ci ay cadeau bakkar ba ñu yewé lool mom suba la inshallah bes bobu la bes bu am solo la ma sha Allah sanga bi liggéey jumaa ji ba mu sorti mo inaugurer ko bopam julli ka ay at di soga dem uy ji borom yakarnaane bes bobu kenn duko fatte bes inauguration kenn duko fatte bes rendez-vous le won ak sunu borom ak ay malaika ñepp téwon nan nit ak jinné nit ñi mënon nañ leen conté xajna nit ñi mënon nañ leen conté waye jinné yi nañu tollu won kenn mënu leen conté ndax ñoom nit ci njabot gi lañu bok ci njabotul islam lañu bok te ki leen njaboté muy Maulana Mohamed Seyni dafa jaboté nit ak jinné ci martaba khalifatullah bin ard le 6 mars 1977 ci ndoyen dafa wax né ci martaba khalifatullah fil ard ci la jaboté nit ak jinné kun bes bobu amono solo lol ken bes bobu amono solo lol shayatini bëggon nañ ko yaax waye yalla mo len gantal mashallah bes bobu nak mo delu sewat 1er octobre 1997 moy anniversaire bo won tay ji moy le 1er octobre suba le 2 inshallah si lañuy magal bes bi ñi ngi ñaan mbolom yépp nak ñu tew ci liñu remarquer sen teway yu neew la ci ay événement te sanga bi moko fi bayyi ñun biñu ñëwé continuer lola kon mbolom na ngeen andi wat sen xel buñu top adina rek di dem amna lu ñu war suñu digënté suñu borom té li ci la bok buñ ko saggané nañ ko japp nañ ko wara jappé lolu moy tax ëlëk suñu kolere Maulana Mohamed Seyni suñ ko fekké jé sa jëlatu marwa ñu mëna dugg fofa waye suñu saggané suñu andax Maulana Mohamed Seyni ci deugul ala kulli alil faka yalla sen jannatu mahwa duñ fa duggal mu mbolom ñu ngi di sant nak bu baax ci pass pass bi ak taxaway bi yalla yalla jappale leen mission bi yalla ak ci katanu yalla dina agga itam inshallah ndax mission yalla la yalla kay teel bopam gannaaw lool ñu demone touba ca magal ga ñu ngi leen di sant bu baax ñaan nañ fa ñaan yépp yalla naka yalla man ñaan nañ leen yalla ñu dem ci jamm delu ci ci jamm alhamdulillah rabbil alamin biñu delu ci ci jamm ñu fekki won ñepp nak mo xam ci mbolo mi lañ bok mani cheikh abdullah diouf ñu koy sant bu baax ci taxawayam ak pass pass bi yene mo tollu fofu fumu tollu rek di sagal mbolo bi lu mu am mu bari ba mu neew def na ko ci mbolo def na ko ci mbolo bi
sen teway fofa sen teway fofa ba nit ñi bisé yalla ka yalla taxaw yalla ka yalla dole jappal sama délégation itam non ñew nañ ci jamm ñom itam ñew nañ ci jamm khalifa salam salam baydun ngeye ndax té rend dañu limité délégation ndax ñom rend dañu limité délégation yi wante sen lepp matna waye ñom sen lepp matna délégation officielle bo délégation officielle bi cérémonie officielle ci cérémonie officielle ñu ngi tudde sama délégation ñom ñu fay tudde sama délégation té lolu amna solo lool ñaka doxi won na sant nañ leen gëreem nañ leen gannaaw lolu dimanche inshallah inshallah gongo ñu gën ka xam ci ibrahim imam tay amna lu ci wax imam tay amna lu ci wax besam juroom ñetti fan yi dimanche la 10h lañ joxe 10h lañ joxe ca kamil ba nañu fexé ñun ñep téw fa amna solo ndax andalo li mo koy matal soy and ak nit ci bir mission ba mu wacc liggéey motali lepp lu xew sa kër ga nañ fa téw nañ ci duggal suñu loxo ndax loolu lañu am ci and bi rafet na lool Ibrahima ngom taxawayam rafet na kenn na du ko wéral mu ngi won ci organisation mu ngi ci finance mom am Babacar Njol diko dox ci lepp bi sang bi dund noonu bi sang bi wacce liggéey noonu waxtu wuñ ko pare na ñew na masula joxe ngant ci biir mission bi xana febar waaye ñu soxla ko dara jotu ko mu joxe ngant musul am ci jëmm jooju yalla ko yalla teeru yalla ko yalla teeru yalla ko yalla xare aljana woon na yalla ahi malaikam sanga ban kay deew sa jannatul mahwa man mi bes bi mu wacce ligi wallahi gisna decoration lepp weex ngir jëm jooj ci batin te kenn du ko wérante suma ko waxe ñepp dañuy wax naan deugal jëm jooju ñewam ndax jëm jooju ñew sa aljana faw ñu téru te sanga ba fay jitu ahsaba alhamdulillah rabbil alamin yana yalla fay leen gannaaw loolu itam gisna suñuy khutba am ñuy traversé di dem am ñuy traversé ci boru imam bi di dem ndax xamul leen ni khutba ci julli bi la bok ndax xamul leen ni tisbar ñenti rakka la juma ñaar khutba bi moy remplacé yeneen ñaari rakka yi mu def ko ñaar ci julli gi la bok sanga bi dem na ci ba so len toge ci jamono khutba na ngeen tok toga yu tayal bu len yekati seeni tank bu len koy talal so len di julli do len yekati ay tank do len ko talal sanga bi lolu la jangale nañu gor gorlu bu baax suñu xëssete bay khutba ku ñew na nga tok ci benn place bañu khutba ba pare soy jall nga jall soy jall nga jall so amé place nga dem
ndax ñuy khutba ñuy traverser waye ñuy khutba ñuy traverser lolu du adab lolu du adab ci julli ci julli juma juma fi fi dafa am orma dafa am orma dafa am adab dafa am adab ni ko sang bi bëgge ni ko sang bi bëgge da ko doxale non nañ ko topé non nañ ko topé non nañu jox orma nañu jox orma place bi buñ fi xulo buñ fi xex nañ fi andi jamm nañ fi andi jamm nañu yewel nañu yewel yaatal yaatal gan gan sanga bi bañna ba wax ko sanga bi bañna ba wax ko man yumuni billahi wa yawmil akhir far yukrim dayfo mo ne kep ko xamna ni gam na yalla te gam bes bu mujj nit ko xamne gam na ko teral wax bi la sanga bi waxon li la sanga bi waxon ba si yere yi wehi sanga bi waxon nako ne gan ni bokku ñu ci wante waxul ko xamne ci dekk bi la dekk waye waxul ko xamne ci dekk bi la dekk te xam li fi xew te xam li fi xew gan mom gan mom gan gan la man na joge ndar man na joge ndar ba mu joge Casamance te xamu fi dara te xamu fi dara wala julise wala julise na ngeen ko baye mu na ngeen ko baye mu julli su genné nak am ko ko dab am ko ko dab nek benen yoon solo yere yi wé julit waye julit duggu ba paré du duggu ba paré ba tok ba tok ngeté ci mbagal ni nek jogol lolou fan la lolou fan la amul makk amul makk amul kaaba amul kaaba amul masjidur rasul amul masjidur rasul fi fi deugal sang bi yere yi wex la fi santane deugal sang bi yere yi wex la fi santane bañ nañ ko ba am fi ay yere ay abaya ñi fi bañ dañ bañ ba defar ci ay abaya yu wex baye fi man la ngeen ci baye xel nak waye la da ngeen ci baye xel bu ci uppal nak bu ci uppal nak dedet dedet na ngeen masla na ngeen masla ak nit ñi ak nit ñi si wax bu tey si wax bu tey si wax bu oyof wax bu oyof bu len yekati sen voix bu len yekati sen voix xamulen nit ki xamulen nit ki nan la ñewé naka la ñewé xamulen xamulen ko xamulen batinam xamulen nit batinam ngeen ko jox orma na ngeen ko jox orma ci place bi ci place bi ku fi xamul ku fi xamul xamulo xamulo nañ japp ne gan nañu japp ne gan ga ñu traité la comme gan ñu traité la nak comme gan nañ la yaatal nañ la yaatal tek la ci place tek la ci place bi sang bi dafa ne lolu suñu bété sang bi dafa ne lolu suñu bété gani gani suñu bété suñu bété ñu tek leen ci gannaaw ñu tek leen ci gannaaw ndax sol yere yi wé ndax sol yu yere yi wé wala ci côté yi wala ci ruqay wala ci ruqay ma ci nit ñew ba tok waye nit ñew duggo ba tok nga tey ci mbagay nga tey ci mbagam yi naka genn naka genn té muy gan xamul xamul ki xam ki xam outé nak ki xam ni xamul outé na ak ki nga xamné xamul ñom xamuñu ñom xamuñu lo tax sang bi andi hadith bobu hadith yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam lo tax sang bi fateli hadith yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñi balu wat ak xiyam ñi balu wat ak xiyam di len jaajeuf wat bu baax nañu yaatal rek nañu yaatal rek aduna ngi ñew adina mu ngi ñew nañu yaatal lepp nañu yaatal lepp lepp nañ ko yaatal lepp rek nañ ko yaatal moy moy li xamne mo ñu war moy li nga xamne moy li ñu war su ko defé rek am jamm su ko defé rek am jamm nañu moytu lu bare nañu moytu lu bare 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 nañ ko moytu bu baax nañ ko moytu bu baax ba ci biir mbolo mi nañu moytunte ba ci biir mbolo mi nañu moytunte dafa am solo dafa am solo xam lo nit ki nan la tollu ci yalla xamo nit ki naka la tollu ci yalla ba ci mbolo ba ci biir mbolo mi lé léne gis xalé songu mak lé léne gis xalé songu mak
ñaka orma ci mom bamu gis bopam ba mag ji gis bopam yépp amna fi yépp amna fi lélé ñu toroxal la wax la wax bu ñaaw wax la wax ju ñaaw lépp amna ci mbolo lépp amna ci mbolo man la tuwahir kabirana wa yarham sahirana laysa minna lolu yonti bi alayhi salatu wassalam mako lolu hadith yonti bi sallallahu alayhi wasallam mo woné bokul ci man képp ko xamné amlo orma ci mak mo né bokul ci man képp ka nga xamné bok amo orma ci mak ni ci do yeeram xalé té do yeeram xalé hadith bu wër hadithu sahih lolu nak hadithu sahih la sahih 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 bu wër hadith la bu wër yentou moko ya yentou bi moko wax kon nak nonu la suñu gisee magi mbolo mi suñu gisee magi mbolo mi nañ ko jox seen ciir nañ len jox seen ciir muy goor muy jigen muy goor muy jigen na ngeen ko xolé taxawayam ci mission bi ci mission bi 6 mars 1977 batay ji 44 ans. Mission bi amna ko. Jumaa ji nak. Tay ji. 1er octobre. 2021. Amna 24 ans. ñaar fukki ak ñent ma sha Allah ñi ngi bal wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dafa am nak muy sakku ni man xam na dañuy bolé lepp xajj ko man amna ko ñew suma kër doon suma dekkalo di sakku ndimbal lu ñu jota am suñ ci joxé ki nga xamné moy sakku ndimbal ci ordonnance man itamit ñu jappalé man ci ko sakku ndimbal sanga bi dana def su xolé né lu new sanga bi dana def né bu xolé né lu new mo genn ci laaj bi mu motali na batay motali na lolu batay imam xamna limay wax imam tay xamna limay wax suñu ne limbal amna ñu joxe 100 francs xébuñu ko naam wante na nga xamné 100 francs mom waye na ngeen xamné 100 francs mom manul jënd ordonnance ak yenen nañu jiyat fi sabilillah bi anwalikum wa anfusikum nañu jiyat fi sabilillah suñu jëm ak suñu alal amna solo torop soko joxewul ci yoonu yalla so genné legi joxé ko fenen soko joxewul rek ci yoonu yalla so genné legi joxé ko fenen te yool bi ngay am ci yoonu yalla doko am fenen nañu waxante deug rek yalla motali ñun lepp Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Amen.
آمين. Ajmi ñu ci ñu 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 ñu